Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Cheikh. yow da nga toog ci émission. waaw. ak Maïmouna Ndour Faye ci 7TV. waaw. nga wax fa ni amul kenn kuy bokk Pastef. kuy bokk ci élection yi. mësuma wax loolu. mësuma wax loolu. mësuma wax loolu. li ma wax. yow li yóbbu Sonko dafay bàyyi Bassirou Diomaye. ah lu tax du ko fi bàyyi dañoo bokk soo. xam nga nag yow des fois nag vraiment des fois nga wax waxi xale quoi. soxna si li yóbbu Sonko dafay bàyyi Bassirou Diomaye ci gàttal képp ku bokk ci Pastef ñu disulur ko nekk candidat waa Pastef. tey nag xam nga ko. parcours Yirim. waaw parcours Yirim day wax dëgg yàlla xawma ci. lu weesu saa bu amee costume bu bees def émission bu bees sos yu bees. te Yirim Seck mooy nit koo xam ne maanaam kaay wax la benn affaire. waaw c'est vrai. émission boo gis. maanaam wax jum wax. waaw am na waxam ju muy weddi. am na waxam ju muy weddi. barke alxuraan. lu la Yirim wax. waaw ma am na bis bu mu wax am na bis bu mu waxoon lu ko contre.